wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi walabdulilahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh xuduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bilzafari. ya himmata alcheikh indi faxduri abada walfalada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanal Faydu ñu ngi sant yàlla di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëwaat ak yéen ci seen dars Nawaadirul Hikam di téere Baay Ñas radiyallahu anhu. tey ñu war a ñëw ci benn qasida Baay bu am solo lool boo xam ni Baay wax na ko waaye boo xoolee daf ko waxee ci lisaanul ubudiya maanaam làmmiñu jaam rek buy wax ak boroomam ci toroxlu. alquran moo ñu jàngal ne ud'u rabbakum tadarruan wa xufya na ngeen ñaan seen boroom ànd ak toroxlu ak suufeel sa bopp. Baay Ñas ni dahaani wa rabbi xabthu nafsi wa suqmuha faqad saddani an xaqi rabbi shu'muha makaiduha la tanqadi wa xidaa'uha yuxassinu afaali alqabixata xukmuha. bàyyi ne dahaani réeral na ma wa rabbi te maa ngi giñ ci sama boroom xabthu nafsi sama sobeek bakkan maanaam sama bakkan sobe gi mu sobe ñàkk a jub gi mu ñàkk a jub feebar gi mu feebar réeral na ma walis yàlla suñu boroom. loolu boo xoolee alquran dafa ne inna nafsa la ammaaratun bisu waaye nafsu ay maratib la ni ma amee nafsul ammaara noonu la amee nafsul mulhama noonu la afee nafsul raadiya ila nafsil kaamila. moom mu wax ci anam ak suufeel boppam ci anam ak wàcce boppam mu ne feebar gi xolam feebar sobe gi bi xolam sobe dem na ba dox digganteem ak boroomam. moo tax mu ne faqad saddani an xaqi rabbi shu'muha bakkan bi dox na sama digganteeg boroom ba joxuma yàlla xaqam. lii nag Baay Ñas radiyallahu anhu day jàngale ndax Mawlaaya Cheikh Ibrahim moom alhamdulillah wax na ne qad tamma fatxi inda mahdi wa qad anat jamia rijaali lxaybi taxta qadaa'i. sama fatxu ci yàlla mooy sama baatin mot na depuis ba ma nekkee xale. bu fekkee nafsom bi muy wax moom moo wax ne wasaana ilahi nafsi addahra laa ura amilu ila ma laysa li shar'i jaiza. mu ne wasaana yàlla wattu na nafsi sama bakkan ba nga xam ne addahra jamono bi gën gaa gudd laa ura lu ñu gis mukk amilu ila ma laysa li shar'i jaiza may dox ci loo xam ne sharia daganalu ko. kon buy wax lii dafa nekk di jàngale. yàlla wax na ci alquran ne yaa ayuha al insaan maa garraka bi rabbika alkarim alladi xalaqaka fa sawaaka fa addalak fi ay suratin ma shaa rakkabak. yàlla na yow doomu aadama bi lan moo la wor lan moo la nax walis sa borom bi nga xamante ne ku tedd la. yàlla ku tedd la ku bari sutura la ku mën a may la te lim ci teg mooy alladi xalaqaka fa sawaaka fa addalak ki nga xamante ne moom moo la sàkk jox la melo bi gën a rafet ba pare motal say cër yëpp. amul benn doomu aadama buy dox di prêter attention ci ni muy doxee balaa bëñam di wadd wala balaa bëtam di wadd. kon yàlla dafa sàkk doomu aadama ba pare tollale ay cëram. yàlla boobu noonu nga xam ne ku baax la baax ci ay jaamam yëpp. am na benn aaya bu ko jullit bi di jàng di ci bàyyi xel dina xam yàlla cofeelam ci doomu aadama yi cofeelam ci mbindeefam. yàlla di wax ci ñi nga xamante ni dañoo bàkkaata bàkkaat ba lëndëm mu tudde leen ibaadi xëcc leen ci boppam qul yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim. yàlla ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal sama jaam. mu noon na waxal doomu aadama wala waxal leneen tudde leen mu ne mais waxal sama jaam yi nga xamante ni tooñ nañ seen bopp bari nañ ay bàkkaar. mu noon na wax ne nañu préparé mbugal a ngi dal seen kaw de mais dafa ne laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu mukk ci yërmande yàlla ne yàlla du la yërëm
mukk ndax inna allaha yaghfiru dhunuba jamian yàlla day jéggale bàkkaat yépp waaye charte bi mooy wa anibu ila rabbikum dellu leen nag ci seen boroom wa aslimu la ngeen tuub wala ngeen jébbalu ñeel ko xatta qadiya bi yàlla di wax ne wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daan lim ci teg mooy fal yastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun mu ne yow yenent bi bu la jaam yi laajee sama mbir nee leen man ku jege laa ku baax laa ku mun a nangu ñaanu aji ñaan la waaye nag fal yastajibu lii nañ ñëw wuyu si ma man mi leen njëkk a woo pour buñ ma woowee ma wuyu Baay Ñas mës nañ ko laaj ne ko yow lan mooy sa sirru baloo ñaan yàlla mu jox la mu ne parce que lu ma am jox ko kon su ma laajee duma ko gën a gore am na benn qadiya bu ndaw boo xamante ni dal na ci saxaaba yi ridwanullah alayhim ci benn askar mooy benn guerre la woon soxna si doomam daf ko réer pour wan la rek yàlla cofeel bi mu am ci mbindeefa mi soxna si daf ko réer mu koy wër ci biir guerre bi flèche yaa ngi dàkkante lépp a ngi daw jaas yi di fël mais moom yëgu ko sax ndax doom ji lu ndaw la mu ngi koy wër doom ji tamit mu ngi wër yaayam ba ñu seenante ku nekk ci ñoom di jooy di jubal moroomam ba ñu yeggee rek ñu màppandoo ku nekk di jooy saxaaba yi ba ñu gisee mashhad boobu ñoom itam seen xol yi tooy ñoom ñëpp di jooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen lan ngeen di jooy ñu ne cofeel bi doom bi yaay ji am ci doom ji ba yëgul problème bi am ci biir nit ñi yëgul guerre bi mu ngi daw di uti doomam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj leen ne leen cofeel bii ngeen gis ci moom yaakaar ngeen ne bés dina ñëw mu jël doomam ji sànni ko ci biir safara ñu ne ko laa ya rasulallah mukk loolu du musa am Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne allahu arhamu bikum min hadihi l libniha sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla nag moo leen gën a yërëm ke yërmaande bi nga xamante ne moom la yaay ji am ci doomam kon yàlla yërmaande bëri na waaye nag ñun li ñu war mooy ñu rus def yenn yi nga xamante ne yàlla daf ñu kaa tere ginnaaw ba mu ñu teralee def ñu ay doomu aadama def ñu ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ñu ay jaamam di ñu woowee jaamam di ñu teral malgré que suñu matadi li ñu war a def rek mooy rus yenn juumte yi waaye comme que mënta ñàkk tamit bu ñu juumee ñu xam ne am nañ yàlla am nañ borom buy jéggale ñu dellu ci moom dañuy wax ne asamaan ak suuf ak géej jaamu yàlla yépp yu dul nit bu ñu gisee yenn bàkkaar yi bari ci kaw suuf ku ci nekk ci ñoom danaan yàlla jox ma ndigal ma xalak ñi yàlla jox ma suuf naan yàlla jox ma ndigal ma xotteeku ñu dugg ci biir géej gi naan yàlla jox ma ndigal ma dal seen kaw waaye yàlla lim leen di wax mooy innakum lam taxluquhum walaw xalaqtumuhum lama qultum hada yàlla ne yéen sàkkoo leen ñi bu ngeen leen sàkkoon du ngeen wax lii ngeen di wax nii maanaam bu fekkoon ne sàkk ngeen leen di ngeen am yërmaande bu gën a kawe lii ni jullit bi li ko yàlla di laaj bariwut moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man qaala laa ilaha illa allah daxala aljanna képp ku wax laa ilaha illa allah day dugg aljanna Abu Zar ne ko wa in zana wa in sariq mel ni ku fiir ne ko Yonent bi même bu fekkee ne dafa njaaloo même bu nekkee ne dafa sàcc Yonent bi ne ko wa in zana wa in sariq donte ne dafa sàcc donte ne dafa njaaloo Yonent bi ne ko Abu Zar waxaat ko wa in zana wa in sariq donte ne dafa njaaloo donte ne dafa sàcc Yonent bi ne ko wa in zana wa in sariqa raghma an fi Abi Zar mu ne même bu njaaloo woon même bu sàccoon mu neex ak mu naqari Abu Zar yépp noonu la yàlla dogal man qaala laa ilaha illallah daxala aljanna lii ñuy wax nag waxuñ ko pour nit ki sàggan bay def ci yenn bàkkaar yi waaye ñu ngi koy waxee ci buntu laa taqnatu min rahmatillah bul naagu mukk ci yërmaande yàlla ne yàlla day jéggale waaye jullit bi li ko war rek mooy mu bëgg yàlla subhanahu wa taala li ko war rek mooy mu rus yàlla subhanahu wa taala xel nangu wut rek ngay def yenn yu ñaawee ci say kanamu waajur wala say kanamu soppe tey benn misaal bu gën a gàtt ñu tëjee foofu continuer dars bi beneen yoon misaal bu ndaw mooy que ne yow li ngay def sax te mu wóor la ne doomu aadama yi dañ koy def muy boo lekkee ba pare la war a topp ci gannaaw lekk muy sëy muy leneen ak leneen wóor na leen sa morom yëpp dañ koy def waaye danga koy rusa def seen kanam ñu lay gis nooy xalaatee def yenn bàkkaar yi xam ne yàlla mu ngi lay gis te amoo benn kersa pour def ko moo tax nañu rus yàlla ku bari sutura la lool nañu rus bés bi ñuy
taxaw jàkkaarloog moom mu ñu naan bés tel ci bërëb tel ci waxtu tel yaa defoon nii xanaa dangaa dayoo daloon sama bët bu rëy bi sa kaw xanaa xamoo woon ne maa ngi lay xool gàcce boobu noonu rek bu ci dugg aljana tegoo sax dootul saf. yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañu yàlla jubal def ñu ay dëgg-dëgg topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla baaxal suñu nafsi yi ba may ñu an nafsu raadiya mardiya bi barakati Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu wa barakati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.